الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الحمد لله. comme ni ko suñu mbokk jullit yi sàkkoo ci azwaajin nabi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy def moom la ñuy waxtaane muy ay soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen yonent bi amoon na ay soxnaam yépp kenn ku ci nekk bu ñu yàlla dimbalee dinañ jàng dundam. ay soxna yonent bi ñoom ñooy suñuy yaay ñun jullit ñi. jullit bu nekk nag dafa jaadu mu xam yaayam, dafa jaadu mu xam yonentam ak njabootu yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yonent bi amoon na fukki soxna ak ñett, am na sax ñu ne àgg na ci fukk ak juróom, am na ci ñu mu tàggoon. soxnaam yooyu nga xam ne alquran wax na ni wa azwaajuhu ummahatuhum, ay soxna yonent bi ñoom ñooy sunuy yaay. léegi nag dars bi ngir ñu mën cee jëriñu, mën cee am ay bind yu ñuy jàppandal, li muy gën a jëriñ mooy suñu mbokk jigéen ñi nga xam ni am nañ ci royukaay bu rafet ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ki njëkk ci ay soxnaam muy sunu yaay Khadija bintu Xuwaylid. Khadija bintu Xuwaylid moom mooy aawo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. moom Khadija hiya awwalu man amanat billahi min an-nisa, moom moo njëkk a gëm yàlla ci jigéen ñi. moom moo njëkk a julli ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom Khadija moo njëkk a julli ànd ak yonent bi. moom mooy jigéen ji nga xam ni moom rek la yonent bi amal ay doom yu bari. ginnaaw gi beneen jigéen bi mu amal doom muy Maariya al-Qibtiya di yaayu Ibrahim. Khadija mooy jigéen ji nga xam ni moom la ñu njëkk a wax ni di nga dem àjjana ci waa kër yonent bi. mooy jigéen bi njëkk àjjana ci ay soxna yonent bi. Khadija mooy jigéen ji nga xam ni mooy jigéen ji njëkk ci kër yonent bi yàlla nuyu ko. borom bi ne ko assalaamu alayki yaa Khadija. kon Khadija am na miisa bu bëree bëri
moom mooy premier xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk koo dëggal njëkk a gëm risalaam waaye ñi yonent bi denc moo ci njëkk a gaañu tam loolu tam ci ñi mu njëkkee la bokk. Xadija mooy ki yonent bi njëkk a taxaw ci bàmmeelam ci Màkka moom la yonent bi njëkk a taxaw ci bàmmeelam ci Màkka. Xadija mooy jigéen ji nga xam ni gëm na yonent bi bi ñëpp weddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël alalam dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nayu ci benn yoon lu yonent bi soxla woon Xadija daf koy génne jox ko ko lan moo tax daa xamoon ni ci kanamam am na lu rëy lu fa nekk muy àjjana te àjjana jooju dañ koy liggéeyal ngir am ko moo tax alal bi ko yàlla joxoon mu jàppale ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax bépp jigéen bu bëgg lu baax dafay jël yaay Xadija mu nekk royukaayam nga xam ni am na royukaay bu mag boo xam ni su ko toppee ëllëg àjjana rek lay jëm. Xadija mooy jigéen ji yonent bi njëkk amal doom am na ak yonent bi juróom benni doom am na ko ak yonent bi muy Abdullah ak Qasim Ruqayya Zeynab Fatima Ummu Kalsum ñii Xadija moo leen jur ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. innaha al-aaqilatu labiba Xadija dañu wax ni mooy jigéen ji gën a ñor ci jigéen ji am xel lool macha allah jigéen ju ñoŋewu la woon ci jamonoy jaahiliya liñ ko doon wooye mooy at-taahira mooy jigéen bu laab jigéen bu ñor jigéen bu muus su fekkee bi mu nekkagul jullit nekk na jigéen bu ñor jigéen bu muus kon bu duggee ci islaam nan lay mel dafay gën a muus moo tax mu nekkoon jigéen ju ñoŋewu jigéen ju am xel ku amoon problème Makka ci sëy Xadija day dem defar sëy boobu ñaar ñu xuloo woon Xadija daf leen di jubale ñaar ñu amoon jafe-jafe mu jàppale maanaam Xadija yaay la woon xaqan innaha ummuna bi mu duggee ci islaam nag mu nekk nag sakanu nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dal xelub yonent bi mooy Xadija xam nga borom baa ngi wax ci alquran ne jigéen ñi ñooy seen daluwaay dëgg-dëgg Xadija nekkoon na daluwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su yonent bi jaaxle woon ba gis Xadija xelam day dal su ñàkkoon ba gis Xadija day am su tiitoon ba gis Xadija day ñeme su wéetoon ba gis Xadija dafay wéttaliku Xadija dend ak yonent bi di ko jàppale ci mission bi ko yàlla yónni nga xam ni daawa ni méttee yonent bi amul dara bëgg a woote ci islaam bëgg a wax yàlla nee na yonentam ne di dem ci àll yi di ñëw di tukki di ñëw di soxla lu mu war di soxla ñu mu waxal Xadija mooy génne alalam dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadija préparel na yonent bi lépp luy teral góor Xadija defal na ko yonent bi lépp luy suturas góor Xadija joxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag nekk wéttalu yonent bi ci jamono bu yonent bi jaaxlee mu nekk wéttalam gis nga keroog bi yonent bi jaaxlee ba Jibril wax ak moom suuratu Iqra wàcc ci moom yonent bi xaw a dof ba mu fa fekkee Xadija xelam dafa dal ndax Xadija daf ko ni kalla laa yuxzika allahu abada
wallaay yonent bi dalal yàlla du la toroxal doo dof doo sànku ndax góor nga goo xam ne ku ñeme dépense nga góor nga goo xam ne ku yërëm soxnaam nga waaye yow góor nga goo xam ni sa alal du la booleeg sa benn mbokk góor nga goo xamante ni teraangay kese nga kon yàlla du toroxal góor gu mel noonu kon soxna dafay taxaw ci kanamu borom këram ngir njàppandal warul nekk kuy fitnaal borom këram ci jafe-jafe moo tax Xadiija am nag fal bu mag mooy lan Jibril ñëw ni yonent bi neel Xadiija yàlla nee na ko assalaamu alayka ya Xadiija kan mooy assalaam yàlla moo nuyu Xadiija xam nga ñun bu ñuy nuyu dañuy wax assalaamu alayka yàlla na jàmm nekk ci yow loolu mooy jàmm yàlla nekk ci yow yàlla ci boppam nag moo ne Xadiija yàlla na nga am jàmm est-ce que kon Xadiija du am jàmm kon dafay daal di am jàmm Xadiija bi ko yonent bi waxee loolu dafa daanu xëm mu ne awa yusallimuni rabbi laa ilaa yonent bi nga ni mu ne ko Jibril nee na inna rabbaka yuqri'uki salaam yàlla nee na Xadiija assalaamu alayki rek Xadiija daanu xëm yàlla man lay nuyu Xadiija mooy sangu jigéenu adduna bi yépp innaha sayyidatu nisaa'il alamin jigéen ñëpp buñ dajee Xadiija mooy seen sang xam nga lan moo tax bokk na ci moom mooy soxnay sangu nit ñi kan mooy sangu nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidu walad Adam kon Xadiija dugal ngëm yàlla ci xolam laabal boppam fegu lool bëgg àjjana lool bëgg jaamu yàlla lool waaye di saxoo jaamu yàlla di motal kóllëre kon nag Xadiija mooy suñu première yaay bi ñu war a jàng ñun jullit ñi suñu première yaay bi ñu war a jàng ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadiija moom moo ci jiitu hiya a'zamu ummin fil kawni kulli mooy yaay ji gën a mag ci àdduna bi yépp yaay ji gën a heureuse ci àdduna bi yépp Xadiija la Xadiija dayo bu mag la ko yàlla may daraja bu kawe la ko yàlla may kon nag war nañoo jëriñoo dundam ndax ñu roy ko suñu ko royee mën nañoo am njëriñ surtout jigéen ñi wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun kon kuy njëkkante da ngay njëkkante ci roy jigéen ñu baax waaye jigéen ñi waykat yeeg musicien yeeg rappeurs yeeg taasukat yeeg ñooñu jullit warut a jël ci ñoom royukaay kan ngay jël ci ñoom royukaay mooy yaay ju mel nii yaay du baax a baax ba dab Xadiija yaay du dimbala jëkkëram ba dab Xadiija jigéen du jàppale njabootam ba dab Xadiija ndax Xadiija alalam xamut nu mu toll ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo laaj lu yonent bi soxla mu jox ko te yonent bi amul dara kon nag mbokk yi kan mooy Xadiija man hiya Xadiija kan mooy Xadiija Xadiija mi ngi juddoo Makka qabla aamul fiil bi 15 sana balaa aamul fiil a ñëw aamul fiil waxoon naa leen ko moom mooy at bi Abrahata ñëwee ànd ak ñay yi ne day daaneel Kaaba gi ci la alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil doon wax at boobu bi Abraha ñëwee ne day daaneel Kaaba gi ba borom bi toroxal ko yabal ay picc yu jóge safara tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijil Abrahata dee mook njabootam ak ñayam balaa at moomu di ñëw fekk na Xadiija am na fukki at ak juróom te boobu yonent bi juddoogul kon Xadiija moom ak yonent bi ndax amul fiil avant muy ñëw 15 ans fekk na Xadiija juddu te amul fiil
dafa am juróom fukki fan yonent bi doo ko juddu. am na benn mag mu ko wax wa aamul fiili yawman ba'da nuuni nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aamul fiil dafa paase ñu teg ci juróom fukki fan yonent bi doo ko juddu sallallahu alayhi wa sallam. kon Khadija magee na yonent bi fukki at ak juróom la ko magee ak weer ak ñaar fukki fan loolu yonent bi magee ak Khadija magee yonent bi fukki at ak juróom ak weer ak ñaar fukki fan. Khadija moo mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Khadija kan mooy waajuram bu góor da ngeen ko jàpp bu baax. waajuram bu góor mooy Xuwaylid ibnu Asad moo tax ñu naan Khadija bintu Xuwaylid. papam Xuwaylid la tudd mooy tasxiiru Xaalid. Xaalid buñ ko tasxiiree mooy Xuwaylid. bokkoon na ci sangu Màkka yi papay Khadija bokkoon na ci sangu Màkka yi nga xamante ni ñu kawe daraja lañu woon. papam ku amoon fal la. papam ci boppam moom ak Abdul Muttalib ak ñu mel ni moom ñoom ñoo jiite woon Màkka nekkoon fa ay kilifa. papay Khadija bokk na ci ñi Quraysh yabaloon ñu dem Yaman ngir jàppale Sayf ibn Zi Yazan moom bokkoon na ci. bi Ahbash yi ñëwee ne dañuy nangu Yaman te loolu ci Abraha la woon papay Khadija bokkoon na ci ñi demoon dimbala ji Sayf ibn Zi Yazan. ginnaaw ga papay Khadija ànd na Quraysh ñu formé benn armée moom ak Abdul Muttalib ibn Hashim. Abdul Muttalib mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Umayya ibn Abdu Shams ak Xuwaylid baayu Khadija ñu nekk mbooloo moo xam ne dañoo ànd ngir dem Sanaa ngir bërëb boobu ñuy wax Ramadan ngir ñu jàppanteeg ñoom. papay Khadija fekkee ne xarbul fujjaar ñu bëri ci muarrixuune yi nettali nañ ko. xarbul fujjaar benn xeex la boo xam ni Quraysh moo ko doon xeex. bi Quraysh demee di xeex ñoog benn famille bu ñuy wax Qays Aylaan foofu la papay Khadija gaañoo. foofu la gaañoo xeex boobu la ñu tuddee xarbul fujjaar. xeex boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke na ko. boobu yonent bi mi ngi nekk ndaw dem na ci xeex bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi xeexul ndax xeexu jaahiliya la. xeex boobu ñu ngi ko xeex ci at weer yi ñu araamal xeex ci lu mel ni muharram ci xeexbul ci lañ ko xeex. ba ko defee nag ormay màkk yëpp ñu tebbi ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeexul mais da doon for fett yi di ko jox waa Quraysh. kon yonent bi ku teel a dugg ci xare la. xeexul mais da doon for fett yi di dugg ci biir xeex bi fett yi daw yonent bi di ko jël flèche yi xam ngeen flèche yonent bi di ko for sallallahu alayhi wa sallam. fekk na boobu yonent bi am na ñaar fukki at am na 20 ans yónnee guñ ko. yonent bi fekkee na xeex boobu di dajale yooyu nag waaye xeexul ndax yonent bi du xeex ci jaahiliya. kon papay Khadija Xuwaylid la tudd mi ngi gaañu ci Qays Aylaan. yaayu Khadija mooy Fatima bintu Zaida ibnul Asam. Khadija ki ko jur mooy Fatima bintu Zaida ibnul Asam. Fatima moomu mbokk la ci yonent bi ñu ngi bokk maam bu ñuy wax Lu'ay. kon Khadija mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Khadija avant ko yonent bi takk am na ñaari borom kër.
Khadija moo nekkoon sangu jigéenu Quraysh daana ñëw ci kaaba gi ànd ak jigéen ñi borom alal la jigéen ñi ànd ak moom ñu wër kaaba gi di ñaan pour commerce bi dox Khadija nekk jigéen ju tabe ci alalam yore xol bu oyof bëgg ndaw bëgg mag di yabal nag commerce am ñuy dem Sham di dem Yaman Khadija nekk jigéen joo xam ni li alalam di bëri bëri ak li muy am am teraanga amut borom kër maanaam célibataire la xolam mi ngi leer nañ te du def góor gu nekk mu dugg ci moom kon dafa war a tànn lan lay def warul nekk jigéen joo xam ni rek ku ne mbii mi rek mun a yettoo kon moom mbiram mooy ki koy denc da koo war a tànn ndax yàlla may na ko xel may na ko alal xam nga jigéen bu amee alal rek góor ñépp nopp la parce que du taar bi la ñuy nopp alal ji la ñuy nopp am na góor ñoo xam ni boo amee oto bu rafet am kër gu rafet rek ñu ñëw wékk seen mbubb commencé nag ne kii de boo ko yoree moom dépense wàcc la comme Khadija xam na loolu nag weerul boppam ci marché bi mais day xool góor gu am sac góor gu baax góor googu denc ko ndax sëy ba sëy jeex boo sëyul ak ku ragal yàlla da ngay mujj daal di perte Khadija nag daal di nekk ci lëndëm xolam mi ngi leer waaye mi ngi jaaxle ndax teraanga ji mu am li muy bëri bëri amul borom kër avant ko yonent bi di denc ki ko njëkk a takk moom Khadija mooy Abu Hala ibnu Zurara Abu Hala boobu nee nañ Khadija moo jur Hala ñii ne ñu ne déedéet Abu Hala ibnu Zurara at-Tamimi moom la Khadija njëkk sëyal waaye bi Khadija sëyeeg moom yàlla dogal Quraysh amaat beneen xare Abu Hala moom mu dem ci yàlla dogal mu daal di gaañu am na ñu ne ci xare bi la gaañu am ñu ne avant xare ci la gaañu Khadija nekkaat jigéen boo xam ni wéet na amaatul borom kër mu dem ba diir am beneen waay bu ñëwaat takk ko mooy Atiq ibnu Abid ibnu Abdullah al-Makhzumi kooku tamit yàggul ak Khadija Atiq ibnu Abid ibnu Abdullah al-Makhzumi moom it denc Khadija am nag moom doom waaye seen sëy yàggul léegi Khadija nag mujj nekk jigéen joo xam ni amut borom kër nekk sang yore alal am teraanga bila zawj amul borom kër kon teraanga ji li muy bëri bëri nekkut teraanga moo tax dama koy wax jigéen ñu bari ba ci yéen ñii di déglu di wax ne jigéen jàngam lu mu rëy rëy sëy moo gën a rëy njàng boo jàngoon ba dajale diplôme yépp te amoo jëkkër te doo ci àdduna boo ëpple woon alal ci jigéen ñi te amoo jëkkër amoo teraanga xool leen borom alal yu jigéen yi am alal te amuñu borom kër dañoo sonn man mii daanaka heure bu nekk ma gis ci ku mel noonu bu yàggul jigéen ñëw na sama place gaare benn oto boo xam ne oto Hyundai Pajero boo xam ne Hyundai la ñuul ku oto boo xam ne weñ sax ñemewu koo laal weñ ñemewu cee tong ndax rafet bi mu ñëwee gaare otom sama wet sama oto bi daa rus waaw mu ñëw dugg te du mag ñaari histoire laa lay nettali laaloon yi damaa yéemu ci yàlla mu ne Oustaz Oumar Sall lay laaj ne ko toogal maa ngi ni mu toog ba nit ñi pare mu ñëw diis ma soxlaam waxtaan ak man ne ma man kat dama am ay àndandoo comme ni ñu koy waxee
gëm naa ko nag lan moo tax ma gëm ko maa ngi nekk sama ñeent fukki at ak ñaar góor musuma wax nopp naa la ñeent fukki at ak ñaar góor musuma wax ni nopp naa la maanaam góor mus sa fugg buntam te xoola jamono bi xale yi góor ni ñu mënee wax nopp naa la dañoo nobba nopp seen gémmiñ ñi mooy waaye xoola kooku allahu akbar li teraangaam di bëri bëri xool ko am na kër am na lépp commerçante bu mag la su ma waxoon turam boo moytul bu ko ñaar xamul ñett dinañ ko xam ba pare mu am ay mbokk yoo xam ne ñii ay ministre lañ ñii ay borom alal waaye góor musu koo nopp gis nga loolu keemaani yàlla tey xam nga lu muy ut ci àddina li tax muy faju lépp daa bëgg am borom kër am doom dafa bëgg am borom kër am doom kon li alalam di bëri bëri li otoom di rafet rafet li këram di rafet rafet ñàkk jëkkër moo tax loolu gisu ko kon gis nga yow mi yàlla may borom kër te amoo alal am na lu la yàlla may de da nga koo xamul rek yàlla may na lu rëy balaa nga koo xam nga xool jigéen ji jëkkëram tukki juróom-ñaari at ñëwut maa ngi lay wax beneen jigéen ñëw na ci man fukki at ak juróom-ñett bi borom këram demee ba léegi ki mu am ak borom këram am na bac ren ki mu am ak borom këram seen taaw am na bac ren ndaw si daa jeex a jeex ba mel ni puso kon gis nga mbiru yàlla boo bëree teraanga te amoo borom kër amuloo dara loolu moo tax Xadiija jaaxle amul borom kër kon keemaanu yàlla mooy Xadiija lim bëgg lépp mooy teraangam li muy bëri bëri mooy mu am borom kër waaye borom kër dañ koy tànn gis nga yonent bi nee na wa in ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawiju góor yow jigéen boo koy bëgg bëggal ko am diine bëggal ko rafet jikko góor bu amee diine di jaamu yàlla rafet jikko bu la takkee dina la yor waaye góor bu dul julli du woor du jaamu yàlla toppatawul li neex yàlla kooku faalewu la dalay saaga ndey heure bu nekk su ko defee nag di xëcc cigarette bi di la ko ëf rek léegi nga asma kon gis nga bëri na jigéen ñoo xam ne dañoo am feebaru asma seen jëkkër leen ko teg te dëgg góor goo xam ne ñaari waxtu yi nag mu ne di xaddamti ko rek di teg di xaastandi ko rek di teg ndax tux mi loolu nattu la kon jëkkër ji gën ci jëkkër yi mooy ku am diine am jikko bu rafet Xadiija nag nekk jigéen bu jaaxle waaye taxut ku ñëw Xadiija ne la waaw de déedéet ak Xadiija li muy wër borom kër taxul mu wax ci marché bi ne avis communiqué man jigéen dama bëgg borom kër déedéet demul ci internet bi Facebook bi wane fa boppam jamono bi jigéen ñu bari ay xale yu jigéen dañuy dem ci Facebook bi jël seen photo def photo yu bon wax ñaata at lañu am seen timing ñaata la nan lañu tollu seen planification seen plan programme ba pare ne dañoo bëgg jëkkër wala dañoo bëgg far saa boo ubbee Facebook bi rek gis yu bon yu mel noonu Xadiija loolu fekkut ko ci Xadiija ngi dox di jaaxle ak alalam nit ñi di ko ñee waaye moom ñeewul boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi ngi nekk sàmm di sàmm ay xar yonent bi ay xar ak i bëy la doon sàmm ndeysaan allahu akbar moo tax sàmm bokk na ci métier yi yonent yépp jaar amul benn yonent bu sàmmul xam nga lu tax kuy sàmm xar di sàmm bëy ñi amul xel kon ñi am xel boo leen yore da nga leen ci toppatoo moo tax borom xam-xam yi nee leen jàngalekat bu nekk bu jaaroon ci sàmm la njàngaleem di gën a baax yarkat bu nekk bu jaaroon ci sàmm lay ëpp yërmande borom kër bu jaaree ci sàmm lay ëpp yërmande ndax kii sàmm li amul xel kon li am xel war na ko yërëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag di jàppale waa këram léeg-léeg nag mu dem ci àll bi yore jur gi di leen sàmm di dimbale Abu Taalib ndax Abu Taalib bëri na doom te amut alal te doomam muy Ali amagul kàttan moo tax yonent bi wax na ci hadith Abi Hurayra sallallahu alayhi wa sallam ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanam yàlla yónniwul benn yonent lu dul mu nekk sàmmkat mu sàmm ay jur
yonent bi sahaaba yi laaj ko ne ko wa anta kon yow yonent mus nga sàmm yonent bi ne naam kuntu araaha ala qararit li ahli makka daan naa sàmmal waa makka nekk seen sardi yonent bi nag am na qissa bu daw yaram ci dundam avant ko yàlla yónni boobu mi ngi am fukki at ak ñaar jëm fukki at ak ñett papam bi ko yore xam nga waxoon naa leen yonent bi gisul papam dund ak yaayam ñaari at yaayam gaañu léegi nag ba maamam bi ko yar ba baayam bi ko yar mooy Abu Talib ak papam ñoo bokk ndax papa yonent bi mooy Abdullah Abu Talib moo jur Ali waaye moo yar yonent bi Abu Talib da daan dem Quraysh daan dem Sham di jaayi ak Yaman bi mu ko defee nag Abu Talib daa bëgg yonent bi ba buy dem du ko bàyyi ndax day ragal bàyyi ko fi mu wéet di jooy wala mu jaaxle wala amul ku ko jàppale bu Abu Talib di dem day ànd ak moom di ko jàngalaale njaay sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ànd ak bàyyi taxam Abu Talib bi ñu àndee nag ñu jëm Sham bi ñu demee Sham ci yoon wi am na ay église yu fi nekk yoo xam ni labbe yi ñoo fay nekk te ñoom jàngoon nañ melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng nañ ko ci injil jàng nañ ko ci tawraat léegi nag bokk na ci labbe yooyu am na labbe bu mag bu am xam-xam bu ñuy wax Bahira labbe bu mag la jàng na dund yonent bi gis na ko mu bëgg a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jamono bi mu jàngee ne jamono boobu bu jotee yonent boobu dina ñëw commencé naa gis jamono bi Abu Talib ànd ak waa Quraysh ñu jëm Saam bi ñu ñëwee ba Saam ci luuma bi am na benn église bu fa nekk labbe bi daa taxaw ci kaw bi mu taxawee ci kaw seen waa Quraysh di ñëw yonent baa ngi ànd ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam am fukki at ak ñaar waaye labbe bi gis na yonent bi niir yi daf koy topp yonent amul taqandeer yonent bi du ñaq du xaaxtandiku tëfli weñ du ko laal melentaan du yëg ci yonent bi yoo du ko màtt sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bu tegee tànkam ci dëgg bi day nooy ba yonent bi jàll mu doog a siggi su tegee tànkam ci xeer bi day mel ni mat laa nooy nepp yonent bi dox nag niir bi topp ko ngir naaj bañ koo laal sallallahu alayhi wa sallam ay waay ji waaye tedd sallallahu alayhi wa sallam Bahira bi mu taxawee xool ko seetlu ne kii de mooy ka ma jàngoon xale bii niir bi topp nii ñëpp di dox niir bi topp kii te naaj laalu ko te waa Quraysh ñu ngi ànd ak moom te xamuñ loolu seetluwuñ ko sallallahu alayhi wa sallam léegi Bahira bëgg xam-xam bu leer gis yonent bi wax ak moom la bëgg léegi nag xamut lu muy def mu ne kon pexe bi may def mooy naa togg ñam invité waa Quraysh yépp pour ma mën a gis xale bi Bahira bàyyi leen ñu nekk ci marché bi yonent baa ngi toog di jaayal baayam Abu Talib comme ñoom daawuñu am bâche daawuñu am ay parasol pour naaj bi parasoleil yonent baa ngi toog mais ker gaa ngi topp yonent bi niir bi asamaan si day niir ba tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naaj du ko tàng du ñaq allahu akbar Bahira bi mu toggee ay ñam ba ñam yu pare léegi nag mu woolu waa Quraysh ñu ñëw mu ne leen tey bu kenn jënd añ tey maa leen invité añ waa Quraysh ne ko yow ñu daan ñëw fii di jaay waxtu wu nekk musoo ñu invité añ tey nga invité ñu añ mu ne leen waaw tey dama am teraanga rek bëggu leen koo defal d'accord yéenay samay gan ma bëgg leen a dimbale waa Quraysh wootante ñoom ñëpp
pour ñëw añ ci yonent mi ngi toog moom ci place Abu Talib di ko jaayal Abu Talib fàtte ko xam nga jirim daa neex a fàtte ku baayam dundul dafa neex a fàtte moo tax yonent bi ne ana wa kaafilul yatim fil jannati hatayn man ak kii yar jirim àjjana nii la ñuy mel suñu baaraam yi ñooy taqaloo suñu mbagg ñooy laalante bi waa Quraysh ñépp ñëwee Bahira taaj plate yi nit ñi toog mu xool ne leen am na ku manqué gaa yi ne ko déedéet ñun ñëpp ñu ngi nii xoola fàtte nañu yonent bi xaat ñun ñëpp ñu ngi nii mu ne leen déedéet am na xale bu ñëwul rek ñu ne jirimu Abu Talib bi la wax nga dëgg mi ngi ci marché ba mu ne nañ ko wooy kenn daw ñëw woo ko Muhammad kaay wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw bi mu ñëwee nag mu toog di lekk ñu lekk ba pare Bahira taxaw di ko xool ni yonent bi lekkee yonent bi ñetti baaraam la doon def ak baaraamu dey bi moom lay tibbee ñam du tibbee juróomi baaraam comme yéen ni ngeen def comme nit léegi yi nga xam ne ba foog ni da ngaa foog booy tibb rek da ngay tàllal peel yépp rek ni xëbañ déedéet yonent bi da doon tibbee ñetti baaraam lay tàllal ak bi cof tuuti sex noonu lay lekkee ndax xam na ni ñam wi lii jëm ci biir du suural xel mooy suural nit waaye teg ñam njëkkante giiroo tibb kudd ba mu rembat tuuru rek kon mu seetlu ni yonent bi lekkee sallallahu alayhi wa sallam Bahira woolu ko ci biir yonent bi ñëw bi mu ñëwee mu ne ko yow xale bi dama lay waatal ci Laat ak Uzza nga tontu ma dama bëgg li may laaj nga tontu ma ci barke Laat ak Uzza loolu la ko wax xam nga Laat ak Uzza ay xërëm lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tasalni bil Laat wal Uzza shay'an fa wallahi inni la akrahuma yonent bi ne ko bu ma laajate ci Laat ak Uzza dara man ñooñu dama leen a bañ allahu akbar xale bu am fukki at ak ñaar commencé moytu di waat ci kudul yàlla ñun tey mag ñi ñooy waat ci kudul yàlla barke sëriñ bi barke Moodu barke Mbay barke Ngañ barke Demba loolu dafa xaram ak nu sëriñ bi toll boo waatee ci moom da ngay am bàkkaar ay ku waat rek il faut nga tudd keneen yonent bi ne ko bu ma tuddalati ñooñu de labbe bi nag commencé seetlu kon kii mooy xale ba ma doon seet labbe bi ne ko idan as'aluka billah waa léegi kon baal ma laaj la ngir yàlla yonent bi ne ko laajal li nga bëgg Bahira di ko laaj ci wàllu nelaw ndax yow di nga nelaw ndeysaan yonent bi ne ko samay bëtay gëmm waaye sama xol du nelaw labbe bi di ko laaj yonent bi di ko tontu ba mu def leen xaatamu nubuwa yonent bi xale la xam na ni loolu la bëgg xam yonent bi won ko mbaggu ndeyjoor bi mbaggu ndeyjoor dafa am lu tolloog juróomi dërëm yaatu waaye juróomi dërëm def kawar loolu mooy xaatamu nubuwa loolu mooy wan ne lii mooy xaatim bu yàlla defal yonent bi moo mujj ci yonent yi bi ko labbe bi gisee nag rek ndeysaan mu woolu Abu Talib bi Abi Talib ñëwee mu ne ko man haada al gulaam Abu Talib xale bi mooy kan Abu Talib ne ko huwa ibni sama doom la labbe bi ne ko déedéet xale bi juruloo ko kii baayam munta dund yaayam munta dund Abu Talib ne ko wax nga dëgg de baayam bi muy gaañu moom mi ngi ko ëmb ñetti weer yaayam da ko ëmb ñetti weer baayam gaañu ndaw ku teel a jirim bi mu amee juróom benn at la yaayam gaañu Bahira ne ko wax nga dëgg kii papam dundul yaayam dundul kii sa doomu frère la mu ne ko dama lay dénk baal njaay mi ngay jaay dajaleel sa marchandise jëlal xale bi delloo ko mag boo ko fi bàyyee ba yeneen labbe yi gis ko yeneen jaamukatu xërëm yi gis ko dinañ ko rey ndax ni ma jàngee ba xam ni moom la ñoom jàng nañ ko ba xam ko te dañ koo iñaane borom bi neen yaarifuunahu kama yaarifuuna
abnaahum ni ñu xamee seeni doom la ñu xamee Muhammad bi mu ko defee Abu Talib nag ndeysaan daa di jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daw. kon ñu jeexalee géntu Khadija radiyallahu anha dafa gént bu doy waar. boobu amagul borom kër, nekk na jigéen bu am alal amut borom kër. Khadija nelaw ci guddi gi gént jant daanu digg këram leeral kër gi lool ak li ko wër. Khadija xamul lu gént bi tekki, nelaw rek gént jant bi ñëw ba digg këram ne fa teel daanu leeral kër gi ba kër gi leer, mu leeral biti bi leeral àll bi yépp. Khadija yeewu ne sama gént gi jaaxal na ma de, gént gii lii dara la, il faut ma laaj lii ma mënuma bàyyi noonu. Khadija bët dafa set muy xalaat lan la gént bi tekki xamut ko, mu jaaxle lool bàyyi ba yeewu rek daw dem kër doomu bàjjanam muy Waraqa ibnu Nawfal, doomu bàjjanu Khadija la. Waraqa borom xam-xam la woon ci nasaara, nekkoon Quraysh, jàngoon lool ba xam melokaanu yonent bi waaye gisagut ko. Waraqa nekk góor gu mage lool. jamono bi Khadija ñëw di ko laaj boobu Waraqa am na juróom-ñett fukki at ak juróom-ñeent, nekk màgget. Khadija ñëw bi mu ñëwee ne ko ay Waraqa, mu ne ko sama géntu biig bi moo ma jaaxal. mu ne ko Khadija loo gént? Khadija ne ko dama gént jant daanu sama digg ëtt leeral kër gi lool, leeral biti bi lool. Waraqa ne tekk ba ci yàgg ne ko abshiri ya Khadija. Khadija kontaanal, santal, innaha nubuwa. loolu nga gént ak yonent la, ci sa kër lay dal, sa kër lay nekk. lu àdduna bi yépp soxla mu ñëw ba sa kër ne fa tekk. Khadija nag xol bi sedd. yonent bi ñuy wër sa kër lay ñëw, loolu am na lu muy tekki. léegi Khadija nag tàmbale nag di fikr nag nan lay def ba gis yonent boobu. moom mi ngi gis Muhammad, mais Muhammad yónnee guñ ko, gis na ci moom melokaanu mbaax yépp, waaye Khadija war a liggéey ak xelam pour fexe ba Muhammad nekk borom këram te buggu cee feeñ. xam nga li gaay wax Nobel kenn du ko yóbbante, xale yu jigéen ñi nee nañ kenn du ko SMS. Nobel moom da nga koy wax rek. Khadija jaaxle ñibbi këram, yonent boobu kan la war a nekk? xelam dem ci waa Quraysh ñépp nag, ku ne mu xalaat du Abu Bakar de, du Umar de, di xalaat ñooñu boobu xale lañ. jaaxle dikk na. Khadija nag di seet leer gi fan lay jóge, gént gi lan lay firi, lan lay doon. Khadija mujj gi nangootul dem jaayi, mu jël ay jaaykat yu koy jaay. Khadija nag ngir géntam bi leer, jigéen ñi dañ daan am daje, jigéen ñëpp daje, Khadija joxe dundu, ñuy noos. mu ànd ak yenn jigéen ñi ñëw kaaba gi nag wër ko. bi mu wëree kaaba gi nag ñaan di ñaan naan lii ma gént daal mu dal sama kër, yàlla na nekk sama borom kër, di ko ñaan ci xelam. ay waay ji jigéen moo baax waay, waaye yàlla may na ko lu baax de. ku Muhammad nekk sa borom kër texe nga ba fawwu. jigéen ñi seen baat di jóg, Khadija ne leen noppi leen. commencé nag di fikr ci nan lay def ba leer googu daa di ñëw buntu këram. dafa mel ni julli gee jot na te dars bi warul romb 45 minutes, defe naa 5 10 15 20 25 30 35. kon incha allah dañuy tënk foofu dars bi ba beneen dars bi di ñëw. yàlla nañu yàlla jàmmal jàmmaleen. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.